bismillah ñaanal na leen jàmm yéen ñi ñuy topp ci càllalu xamtu gi di benn bànqaas ci xalam. tey ñu bëggoon a wéyale ak yéen ginnaaw bi ñu leen nettalee ñam bi bu jaaree ci gémmiñ jaar ci buri jaar ci bëllëx su ko rombee ba dem ca li ñuy tuddee purux wëyëg ñam bi di roxlu ndànk-ndànk ba ker muy àgg ca mbàq. waaye itam nit lu na leen lenn ci jagleel yi buli waaye ci ak tënk ku dem nag ca xalam woppa wonu jagleel reesalukaay gi mu nekk fukki simili ak juróom-ñett dana leen naññi ci sa bopp. lii nag mooy mbàq tey moom lañ leen bëgg indil ak leeral ni fi reesal gi di amee. ndéem bëgg nga dooleel sunu dal bi balaa ngay seetaan vidéo bi soo abonné wul woon da ngay daal di sabone maanaam bind te itam nga bëgg sunu vidéo bi ndéem neex na la waaye nga partagé ko loolu mooy tax saa sunu dugalatee vidéo bi yees nga mën cee jot ca na mu gën a gaawee. ginnaaw bu ñam wi tàbbee ci mbàq gi am na benn wala menn yolnde mu muy sotti ci ñam bi muy yolnde mbàq muy liquide gastrique bi. loolu mooy rey microbe yi itam mooy wol yenn ci amidon yi ak weesoo ful yu ñam yi. naaw bu ñam wi jógee ci mbàq gi nag day daal di dem ca mbambuqi ga waaye loolu di lenn mën nañu ni ci mbàq jëm ci butit yu sew ya. fi butit yu sew yi nag muy les intestins grêles fi la lu bari di xewe ndax li nga xam ni mooy reesal gi dëgg-dëgg mën nañu ni moo ngi tàmbalee ci butit yu sew yi ci la saam li di sottee am ndoxam ak li ñu tuddee wextan wi maanaam res wi rek ak gàngooram yépp. saam li nag moom la ñu tuddee pancréas ci wolof wala mani ci français. ñoom ñi nag ay foroxe lañuy sotti ci ñam wi yoo xam ni mooy jàppandal reesu ñam wi. kon res wi moo ciy sotti wextan wi waaye sotti ci am ndoxam mu tudd bil. ci jamono jooju nag bu ko ci sottee dana am ay coppat yu mu def ci ñam bi ci biir mbàq gi waaye ci mbambuq yi. loolu lenn la ci liy jàppandal reesu ñam waaye ni ko res wi di defe itam ni la ko saam li di defe ñu di ko tudde pancréas. ndox mi muy setti ñu di ko tudde liquide gastrique muy yolndeem saam li moom itam day jàppandalal rees gi mu gën a gaaw waaye itam yolnde mi muy génne da am lu am solo lu muy liggéey ci reesalu ñam yi. détails yi nag boo ko bëggee demal ci sunu càllala gëttudu xalam ca wàllu reesal ga. kon dañu ko yemale fii ngir daw guddal gi boo ñu toppee ñu leeral la ko ba ca cappaandaw ga ci weneen wëppanteem som na yàlla.